nan nga jàngatee mbir mi parce que tey c'est la première fois lu mel ni problème am ñu gis ñaari oto dëgg yëpp lañ indi leen ba pare escorté leen. ñal na ci jàmm njëkk ñal na ci jàmm mujj rek moo ci ëpp solo parce que lii mitit bi Sénégal gépp la wàcc képp kuy sénégalais rek lii mitit lu nga ko maa ngi ñaan yàlla na suñu borom yàlla rafetal lépp daal ci barke Seydina tey bi nga yëgee mbir mi am na tey en tant que être humain di doomu aadama tey lan nga yëg parce que àdduna bépp la métti. waaw àdduna bépp la métti parce que lii dafa ñaaw lii nii tey dara jaru ko lii am fii tey dara jaru ko ci àdduna du alal moo ko jar du xaalis moo ko jar du succès moo ko jar du dara moo ko jar lii nii dara jaru ko ci àdduna parce que lii dafa ñaaw te dafa métti Aziz Dabala deful kenn dara amut ak kenn problème amut ak kenn histoire xulawut ak kenn lu dul ambiance fu mu nekk nit ñi di ambiance ñuy reetaan loolu nekk ñëpp mais nag lii la yàlla dogaloon xañ na nag lii dafa jiitu juddoom mais lii ñaaw na te métti na képp Sénégal kuy sénégalais rek lii métti na la kuy sénégalais xale yu ndaw yi sax lii da leen a métti sama doom ji wun na Sëriñ Tuubaa fan yii yëpp mënut a nelaw feebar sax la ko def ñëpp a feebar kenn wérul kenn lekkul kenn naanul ak Alaaji Fall lii dafa ñaaw trop waay. non xalaatuma ko ci ba léegi fi may waxee nii xalaatuma ne lu ñaaw sax dina ko ci def parce que Nabou Leye xamee wu ma ko dara lu ñaaw man lu baax laa xamee Nabou Leye xamaluma dara Nabou Leye loo xamante ne nii day war a tax ma taxaw di saalit maa ngi njott rek di sama njott bu rafet rek ma amagul instant yi nii mun na yàlla. parce que moom la am ñun ñëpp xamaguñ mën na la wax kii la mën na la wax kee la ñun ñëpp di ngeen xaar mooy yoon def liggéeyam mën ñu teg loxo ñun ñi kii la te amul sax droit bi mais daal li wér tawur mooy jëf ak ku ko mën a def na lu ñaaw ku ko mën a def nga lu ñaaw loo xamante ne lii xanaa li histoire la boo xamante ne nit dootu ko fàtte ci àddina histoire la boo xamante ne nii du toog lu mat 2 jours te doo ko fàttaliku histoire la ci Sénégal parce que lii dafa ñaaw lii dafay ñaawal kii yu Sénégal daal image Sénégal lii da koy ñaawal parce que lii dafa ñaaw boo xamante ne nii kenn am na tàmbali mais amul commencement parce que man version yi kon ko bari na man fi ne nii diglootuma benn version tribunal la laa xaar version ñoom la ñoo jërë dégg man fi ne nii li ñu di wax li muy ñaaw man kii suma dara ba tribunal waxee nag ba pare ma doog a xam ne nag yàlla rek mooy buur te nit moo soxor nit tamit lëndëm na nit kon géej nit kenn mënu koo xam fajal nit kon géej nit moo lëndëm nit moo soxor nit moo bon ndax lii ku koy def ku nekkoo nit ku baax ku xalaat lii it baaxoo barki Alaaji Fallu Mbàkke lu ñaaw moo am tiim sa nawle di ko def tiim sa nawle jël ay paaka di ko jam ndax alalu àdduna tam nekk nu mu tëdd sax góor yàlla kon yow mu nekk góor yàlla kon yow di daw rek di yóbbul yaayam yaayam jee nga xamante ne xamul lu du doomam ji yaa ngi dégg mu war a toog téye yaayam fu mu toog di wax ci yaayam di jooy ñu def ko nii ki ko def nii billaahi yoon dañoo waroon a may ñu teg leen fii tëli bi rek ku nekk rek def sa wàll bàkki sëñ Fall billaahi loolu rek lañu waroon a may rek parce que lii dafa ñaaw Aziz Dabala dafa baax Aziz Dabala day bëggal nit Aziz Dabala daa bëggal nit ñi ba sonn te nit ñi bëggaluñ ko rey ko loolu rafetul jërëjëf muy kàddu yoo xam ne am solo. Aziz Dabala ak ki nga xam nag moom mooy Wally fii ba ci kanam daal dinañ mën a am des informations par rapport ak li nga xam ne nag moom la ñu jot wax ci seen diggante ak li nga xam ne nag moom mooy procureur bi. ñu jël beneen intervention en attendant ñuy daal di développer. maa ngi tudd Maguette Sow. Maguette fan nga dëkk. maa ngi dëkk Guédiawaye. waaw sa gis-gis ci lii xeexoo bi am tey ci bandi bi rawatina ginnaaw raay. non métti na trop Aziz ku ko xamul sax affaire bi métti na la mais pourquoi Nabou Leye man daal gëmaguma ko daal parce que Nabou Leye laa gën a ràññee sax ka Aziz Dabala mais pourquoi Nabou Leye man moom affaire bi moom non gëmaguma ko daal tant que kii waxul ba ñu xam ne nii dëgg la ñoom ñoo wax gëmaguma ko mais pourquoi Aziz moom affaire bi métti na ñu nit d'accord si teguñu kenn baaraam néewuñu kenn moom la li ma la waxoon laajte waxaat amuñu droit sa wax ne jiw fiction la liberté mooy ñi ñu teg loxo ñu ngi bàyyi procureur def liggéeyam bu pare li ci war dana ko ci def mais tey bu fekkee dem na ba jàpp ni ñii ñoo def lii daan bi lan nga xalaat mooy daan bi non bu fekkee jàpp nañu ñii moom kaa ñoo rey Aziz Dabala bu doon man sama man rek ñu rey leen parce que police bi dañ ciy tëdd ay 3 ans 4 ans yaa ngi may dégg nga ñëw génnaat nekkaat ni nga mel am yaram xam nga police bi léegi lépp ci am da ngay wasat da ngay lekk da ngay naan bu fekkee tamit leer na leen ni ñi ñoo rey Aziz Dabala pour man sama xel bu gàtt dañ leen a war a rey daal parce que Aziz famille leen rey daal
moom laa bëgg waaw buñ leeree ne ñi ñoo rey Aziz Dabala nañ leen def noonu tamit. d'accord yow kay doomu aadama ngir moo woon rek indi ak sécurité bi lii est-ce que dara àdduna jar na lii. non jaru ko bu police bi rombee léegi sama xol bi dama barke yàlla damaa jooy parce que lii jaru ko. yàlla na yàlla sàmm te yàlla gën a taxaw. voilà dégg ngeen intervention bi nga xam ne nag moom la kenn ci waa Guédiawaye def ndax moom tam dafa ñëwoon ci tribunal bi pour mën a assister ci li nga xam ne nag moom mooy face à face diggante procureur ak ñi nga xam ne nag ñoom lañu jàpp ni ñoo bokk ci li nga xam ne nag moom mooy complot bi tax ñu rey Aziz Dabala ak ki nga xam ne moom mooy Waly Baldé parce que Boubacar Gane la tudd ñu war a gisee mooy hésité nit Boubacar Gane la tudd ci turam dëggantaan waaye Waly Baldé lañ koy wooyee donc gis ngeen li nga xam ne nag moom la procureur bi moom li ñuy xaar ci procureur bi laa bëggoon wax mooy mu daal di yéey ci mbir boobu noonu ndax fu mu toll nii ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa DIC division des investigations criminelles ñoom ñu xam ne ñoom ñoo leen gunge mooy ñu leen gunge si ñoom ñooy waa DIC mooy brigade beneen brigade bi nga xam ne nag ay brigade ay kii de lutte la ay police de lutte la ñoom ñoo daal di ñëw indi ki nga xam ne nag ñi nga xam ne nag ñoom ñooy des présumés ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd ci li nga xam ne nag moom mooy boobu meurtre ñoom ñëwoon nañu fii nii ba daal di déposé ñooñu waaye waa DIC dem nañu encore ak ndax ñaari char lañ indi yóbbu nañu seen char yi en attendant ñu bàyyi fi li nga xam ne moom mooy dispositif bu waa DIC xëy na loolu pour mun leen yombalal li nga xam ne nag moom mooy circulation bi ndax heure bi nga xam ne nag moom lañuy moo nekk moom mooy daw nii mooy heure déferment maanaam bépp prisonnier bi nga xam ne nag jàpp nañ la ci week-end bi que ça soit muy jeudi vendredi ba samedi ba normalement ci li yoon santaane mooy tey ji nii lañ leen war a jébbal ki nga xam ne moom mooy procureur bi ndax procureur bi moom mooy àtte police ñoom ginnaaw bu ñu defee li nga xam ne moom mooy enquête bi ginnaaw bu ñu la tegee loxo def li nga xam ne moom mooy enquête bi dañ lay daal di bàyyi fi nga xam ne nag moom mooy seen violon ba li nga xam ne nag moom mooy jour bi ñu la war a déféré te loolu jour yooyu noonu warul mën a weesu 3 jours après 3 jours yooyu noonu nan dañ lay daal di yóbbu fi nga xam ne nag moom mooy commissariat mooy ci procureur bi directement muy palais de justice. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.